population bi moo génn population bi moo génn président Ousmane Sonko mi ngi noonu ndeysaan ak xale bi yëkkati na loxo bi lii la yàlla dogal ndeysaan lii daal la ñu bëggoon a xañ askan wi moo tax ñu indi fii ay bisu nervi pour intimider la population pour xoqatal population bi militant Yewwi Askan Wi ak population Ourossogui pour bu ñu génn accueillir ki nga xamante ne moo nekk ci seen xol le président Ousmane Sonko ndax tey image yi nii défaite du ko gën a mag ci ki nga xamante ne moo di Macky Sall image bi la ñu bëgg nëbb askan wi moo tax ñu fay ay agence yu am solo pour ñu saboter suñu ay live loolu moo tax ñu jël ay bisu nervi sotti leen fii ci Ourossogui ak ci Matam pour ñu intimider population bi ñu ragal ñu naan leen ku génn dañ lay rey boo buñ la reyee yow yaa perte dynamique tiitalaate boobu noonu moom la ñu newoon moo tax jamono yii nii population bi fippu génn ànd ak président Ousmane Sonko malgré que président wax na jàmm ko indi nitu jàmm la àndal Ourossogui ay dëkkam la fépp fu mu dem ci Sénégal dëkkam la ci fii nii Ourossogui ñi ngi fàttali rek au début de notre caravane du président di génn saafonte ak askan bi waxtaan ak ñoom ba pare boobu la ay nervi yoo xamante ne dañoo retranché ci këru maître Moussa Bocar Thiam ki nga xamante ne mooy maire Ourossogui bokk ci APR foofu la ñu taxaw di sànni ay xeer waaye suñu sécurité ñëw faxas leen gérer li ñu war a gérer progression bi continuer leader yi nekk ci yoon di continuer yéen a ngi seen gyropare gendarmerie nationale ñu ngi ca ginnaaw ñoom la ñu bàyyee ak problème bi ñu gérer ko dóor leen ay lacrymogène ñun ñoo ngi progresser c'est ça la réalité de Ourossogui aujourd'hui Ourossogui est sorti massivement pour accueillir le président Ousmane Sonko.